asalaamaaleykum YouTube tey nag ñu indi leen vidéo bu am solo ci wàllum boolee kër ñi nga xam ne dañoo nekk si kër jubawuñ wala ñi nga xam ne dañoo nekk si kër di tojante bopp rek wala ñi nga xam ne dañoo nekk si kër di defante rek wala boo xëyee bàyyi waa kër ga ñuy coow rek wala ñoo xam ne déggoowuñ wala kër goo xam ne fin na rek moo fay jóg wala kër goo xam ne xuloo suba ngoon tey ñu indi leen si lu am solo lu koy dakkal ba ilaa yow mi diini kon ñu àgg ci. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. kon bu ko defee ñu ngi leen di siyaara di leen sant di leen wax ni jërëjëf kontaan nañ lool ci yéen di kontaan si ñëpp di kontaan si borom laaj bi ndaxte kii si commentaire la ko laaj di ko wax jërëjëf ndaxte kontaan nañ ci lool comme que dañ cee yem rek ma ne naa ci def vidéo ci lu gaaw bëgg naa lool ci laajam bi mooy la nga xam ne mooy boolee nit ci la laaj te di lay wax ni ñu bees si seen bi nañ dem si commentaire yi ñu laaj fa seen question daañu fexe suñu kéemtalaay kàttan ñu def si vidéo ña seen question dugg daañ jël lépp noté ko def ci vidéo di wax ñi nga xam ne dañoo bees seen bi ñu abonné like vidéo laaj seen question ci commentaire ñi nga xam ne yàgg nañ ci seen bi ñu ngi leen di ñaan ngeen partagé ko mbokk julliti mën see jot mën a jariñu ndax te jamono toll nañ foo xam ne li nekk ci kër yi problème mu kër yi nit ñi dafay metti ba mu jigi télé ya lañ koy yóbbu wala rajo yi te loolu daray dund aadama jaru ko nit dangay sàng sa bopp sutura kon lu ñu mën rek nañuy def ci kër yi te bu ñuy gaaw di décourager waaw bu ñuy gaaw di décourager loolu laay wax toujours kër bu amee coow jéem a sa kéemtalaay kàttan nga def fa ñaan ba coow la fay ay nit bu ñu amee coow jéem a sa kéemtalaay kàttan nga def fa ñaan ba coow la fay jéemal dox seen diggante nga waxtaan ak ñoom ba ñu juboo waaye mbir am rek nga bëgg tak génn ñàkk solution non loolu gënu li gën mooy waxtaan ndaxte waxtaan bu di am réeré du am te léegi kër yi dafa métti kër yi nit a ngi xëy bàyyi këram ay njabootam di coow nit a ngi jóge këram bàyyi fa jàmm àgg ba fa muy liggéey ñu woo ko ne ko sa njaboot yi ña ngi rayante wala ñu ngi dóoran wala kii yóbbu na kee police wala kii toj na bopp kii nit a ngi xëy génn ñu ne ko sa jabar nee na nangam nit a ngi xëy toog si këram dafa gis ay geste yoo xam ni neexu ko waaw kii ma ngi diirantee kee mbagg kële ma ngi diirantee mbagg ña ngi sànnantee taraak di sànnantee xeer yooyu amul benn njariñ te nit ki daf koy gis muy nekk ci këram te du ko neex nit mu ngi nekk ci biir këram di gis foofu noonu chaque jour nit ñi di suulantee ka defante wala diw moo liggéey diw wala diw moo jàpp diw nit ma ngi nekk ci kër di gis nit ñi di yàqante ci kanamam ci bëtam te du ci mën dara lii nag incha allah tey liñ leen indil nii tey bu képp ku ko def képp ku ko yow yaay toog gisal sa bopp résultat juboo guy am ci seen biir ak xaritoo gi am ci seen biir ak xaqataay ni mu fay yombee ci kër gi moo fay gën a yomb leen waaw te li ëpp solo ci dund doomu aadama mooy jàmm lépp lu nit mën a am te amul jàmm amul leen lépp lu mënti nit mën a ñàkk it bu amee jàmm mën na ko am ndaxte jàmm si nga mën a defaree sa àdduna ci nga mën a defaree sa alaaxira si nga mën a defaree sa tey si nga mën a defaree ci ëllëg si nga mën a defaree nit si nga mën a dimbalee nit jàmmul si la lépp xaj kon nañ ñaan yàlla defal ñëpp jàmm te di ñaanal waa xam-xam ñëpp suñ borom defal leen jàmm di ñaanal waa réew mi yàlla def fi jàmm di ñaanal àdduna bi yàlla def fi jàmm si barke Sëñ Saaliw si barke Sëñ Tuubaa waaw di ñaan ñëpp si barke mag ñu baax ñi si barke Maam Baay Ñas si barke Sëñ Babacar di ñaan yàlla def jàmm ci àdduna bi yëpp ndax jàmm mooy lépp te def ko ci kër yi defit jàmm poos mooy xéewal gi di dikk waaw te nag tey vidéo bi dafa doon vidéo bu am njariñ mën na nag faaw mu indi ko te di sant nag borom laaj bi ndaxte loolu am na solo moo tax seen question dinañ ko laaj ci commentaire yi ngeen abonné waaw loolu lu am solo la waaw xaatim bi ñu leen indil tey jii mooy fa buyita lazina kafar tey moom lañ leen indil mu doon lu am solo ci wàllum boole nit waaw mu doon ci lu am solo waaye daañ leen wax nañ koy liggéey yii ngay ut xanaa kii sax mooy xaw a jafe tuuti ndax soxla woo béjjinu xar bu ne xaru Tabaski nga soxla moom kay moo tax xalaat naa ci waaw moo tax xaru Tabaski boo leen ci noppee jël leen ko même boo ko amul jéemal wut ci koñ bi ku ko dese wala ku ko denc nga ñaan ko wala nga jéem koo sàkku
waaw xar boo am nag baax na bu ñuul bi bu weex baax na waaw nu mu mel bu amee tupp yu ñuul ak bu weex baax na waaye na doon béjjënu xaru tabaski rek waaw. kii sama coton bi moo jeex moo tax ma jël gum ki waaw coton ngay ut kii lem la lem waaw fañ ko def moo ñàkkoon ñu def ko fi nga door di nag dagg xaatim bi yomb na loolu doon lu jafe waaw waaw aaya bi la ñu jël rek adat ko moyen si 6 moo nekk ni ñu duggee ko xaatim bi waaw doonul lu jafe. léegi bu ko defee boo rëddee xaatim bi ba noppi nga ñëw nag si defarin bi ak nañ koy defee léegi waa kër gi ngay jël góor ñi ñooy féete kaw comme tey Muhammad waaw tey góor ñi ñooy féete kaw waaw jigéen ñi ñu féete suuf jigéen ñëpp ngay jël ñu féete comme ni nga def Muhammad def Daawda xam nga def ñëpp ñoo xam ne ñoo nekk si kër gi nga def leen góor ñi papa ji nag ngay commencé baay ji ngay commencé ba si gone yi nga def leen waaw boo paree nag nga jël soxna yi nga def leen faatu yaa xam ñan ak ñan ngay def nga def ñoom ñëpp nga def faatu anta bind ñoom ñëpp seen tur mën na gën a yaatu nag carré bi yaa xam nag ni nga xam ne la xaatim bi bu la neexee nga tàmbalee ko fi tëj gi nag salaatu fatiha boo ko tëjee am baax na salaatu ala nabi kay boo ko tëjee baax na salaatu fatiha sax boo ko tëjee mu dox waaw tëj gi moom amut taamu waaw kenn ku nekk ak ni muy tëjee ak kenn ku nekk tëj ba ka neex waaw côté tëj moom damay bàyyi nit ku nekk xam nga nit mën na yor allahumma salli ala sayyidina muhammad yu kële yor allahumma salli ala sayyidina muhammad kii yor allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi sahbihi wa sallim xam nga nit ku nekk ak la muy wéer di la war di tëjee ndax tey boo yoree sallallahu ala muhammad comme waa zikrullah gi ma bokk loo mën lu ñu mën a tëjee mooy sallallahu ala muhammad parce que moom lañ xam moom lañ ñu nàmpatan moom lañ yaroo waaw moo tax ñun mu dul moom doo ko dégg suñu la kon nag yow bu nekkee sallallahu ala muhammad nga mën nga tëjee ko ndax moom nga tàmm moom nga nàmpatal sa bopp kon tëj gi foofu damay bàyyi ngeen taamul ci seen bopp léegi nag daañ leen wax na ngeen koy def léegi bu ko defee bind nga ko ba nopp ba tëj nga daal di lem léegi lem nga ko yàlla na xaj sax man laa wax boo ca noppee nga jël nag coton bi boo noppee ca bind ba ak na nga koy defee nga jël nag coton bi léegi nga def ci béjjën gi nag dafa xaw a xat tuuti bu ko defee nga jël nag xaatim bi nga lem nga dugal waaw nga lem nga dugal boo defee ba pare coton bi nag mooy jiitu coton bi moo jiitu tuuti damaa yëkkati woon xaatim moo tax ma dagg ko defaraat coton bi mooy jiitu bu coton bi tegoo nga doon di nag dugal xaatim bi boo noppee nag nga doon di nag jël lem bi léegi daal di def léegi def nga lem bi ba noppi boo defee lem bi ba noppi nag kii nga jël sondeel yaa xam loo koy soxee yaa xam it loo mën a soxe nga jël sondeel tey ji nga def ci bët gi nga daal di koy tàng mu doon sox gi wala soo mënul loolu mën nga koo gas ni nga suul ko waaye li gën mooy bu mu samp na tëdd béjjën gi li gën bu mu samp nii bul ko suul mu samp suul ko mu tëdd waaw incha allah tey vidéo bi ñu leen indi loolu la te di leen wax ni jërëjëf yéen rekk a baax lépp lu ñu def ci seen bi xeeb nañ ko te di wax bés bu ne saa su ne suñu kéemtalaay kàttan ñu ngi jël di ko jéem a dox ci la nga xam ne mooy njariñu nit ñi te di ñaan yàlla képp ku def lii yàlla defal ko ci jàmm ak xéewal defal ko ci mucc gu ànd ak mos defal ko ci tawfiix ndaxte yéen loolu la ngeen mérité wallaay lu baax moom buñ koy wax moom waa xam-xam laay wax ñoo koy mérité ndaxte dañoo daje ngir séddante lu baax
te di wax ñi nga xam ne dañoo bees ci chaîne bi ñu abonné partage vidéo yi ndax partage yi am na ci solo ndax boo ko partagé kenn ku nekk mën koo gis jariñu ci mën ci it jariñaati nit xam-xam bi des kër yi juboo am fa wallaahi réew mi day naat ndaxte réew mënut am comme te juboo amu fa moo tax lépp lu waay di sàkku na sàkku jàmm ndax jàmm mooy dund doomi aadama ci gàttal mooy jàmm waaw ku bëgg jàmm day sàkku jàmm waaw da koy sàkku nit ki ndaxte li nga bëgg moom ngay sabab ci sa bopp te di ñaan yàlla def fi xéewal def fi jàmm defal leen ko defal ñu ko te def fi tawfiix tey vidéo bi loolu la woon di leen sant di leen gërëm jërëjëf. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag.